ñoom ñaar mi ngi wax ak ñoom sifflet bee leen boole mu ne saako yi fekkiwul kenn ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp mu ne ci ginnaaw kenn du dóor waaw kookoy Babacar loolu la ñu bëre ko ci jàmm incha allah ku mën arbitre la nag waaw Babacar ndaanaan la ndaanaan la ku mën arbitre xam nga nit buy def dara am ci fulla rek am na fulla am na fay waaw loolu moo am solo quoi arbitre bi laaj na ñu koy jàppale ndax pare nanu arbitre bi sifflé na Ama Baldé Balla Diouf mbokk yi ñu ngi fii tey la samedi juróom-ñetti fan ci weeru janvier et puis Bécaye gis naa atum ñoom 2011 ñaari pied droit Ama Baldé ak Balla Diouf ñaari pied droit la Birahim Ndiaye wax ñu ngi dox di dem ñu ngi dox di dem ñu ngi dox di dem ku ci yàkkamti yàq sa lamb ci ñoom ñaar Ama Balla dem na bay dugul dafa dóor Balla dem na bay dugul dafa dóor mu bañ a mer Balla saa wu mel ni luy dugul Ama jël na tànk ba Balla bañ na Ama takk na ko Balla bañ na Ama takk na ko Balla bañ na su wër na ko ndom Balla bañ na yëkkati na ko dóor ci suuf mu bañ dóor na ko ci suuf bëre doole Birahim Ama Baldé daan na ko Ama l'a battu le fils de Falaye Baldé a gagné doole booy bii wax naa leen ne booy bu jaaree yoon te bañ a jël waxoon naa scientifique ne leen su jëlee kaala gi bañ ko bàyyi ko ci ndigg li bañ koo teel a indi ci bopp bi di nga ko dégg. waaw maa la wax Balla Diouf a ngi noonu mooy maanaam mu bañ a teel a doy xam-xamam. Balla Diouf Moustapha Gueye ngi wax ak moom. ah ñettam jox ma Ibrahima. voilà Moustapha Gueye ngi wax ak moom muñal daloon na ma. muñal du yow rek la dal. waaw dal na ku ne. muñal dal na ku ne tey du yow suba yow la. waaw ndeysaan ci biir baa ngi noonu. dama ne gis nga Bécaye nee naa la booy